Mama Ndeye Fatou tey fi nga fóotlee tey gis nga koo fóotlee tey ban yëg-yëg nga am tey ba nga indi oto gaare oto bu génne ci yëngal gësam amateur yi kontaan say supporter kontaan. xam nga lamb moom fi mu toll léegi dafa laaj fenn laaj na xalaat laaj na jokkoo ak nit ñi seet li amateur yi bëgg rek mais chaque jour buñ ko sañoon dañuy bëgg di yëngal gësam mais ni ko bëggee woon tey sax amee wuñu ko ndax bilaay ni ma ko bëggee woon te mënuma ko ndax 15 jours a ngi nii chaque jour ma téye micro ba 2 heures du matin 3 heures gis nga démb maa nga barki démb maa ngi fanaan Toubacouta démb maa ngi ñëw maa ngi fanaan waaw démb moom yëngal nga Fatick de ndaxte fa laa nekkoon démb maa ngi ñëw Fatick tey maa ngi ñëw fii te xam nga ne coono bi day métti te tam voix dafa bokk ci doomu aadama war na reposer war na nelaw war na récupérer su loolu amul ci yow rek mais ñun nag yàlla boole nañu woon nag jàng suñu seet boo xam ne boo doon woy di yuuxu sax mu ne la woy ndax Moussa koy awul baat bi dee ma yuuxu baat bi dee mu ne ma da nga woy de fekk ma di ko awul sum ci lamb ñi nga xam ne ñoo nekkoon lamb ñoom ancien bu waaye foofu ma woy loolu laa tam ba su ma yëkkatee benn baat bi dee su ma ñaarelee ñettee rek dina dem parce que loolu la ma jàng muy xam ne gis moo tax lu géew rëy ak action yi ni mu mënti métti rek danañ ko mën a accepté danañ ko mën a jàpp loolu moom tey nga fóotlee fu neex jàkkaarloog suñu séeri muy suñu papa muy suñu sa xarit séeri Baye Ass Diaw bëggam ci nii mu baat rek yëngal gasam tey jii fi nga fóotlee foofu est-ce que mën na tëjoo même tey sax dama ko waxoon ko mu déet waaw ndax drapeau bi ci moom lañ ko yóbbu woon li war ci drapeau bi mu def ko dama ko waxoon ne bul ñëw sama ñaari rakk ak sama caatu yaay ñoom ñoo ñëw pour joxal ma drapeau bi mu ne ma du ma ñëw moo tax bi mu ñëwee damaa tiit patiné parce que fooguma ko woon ndax saa yuy ñëw dana ma ne danaa ñëw su dul ñëwee dana ma ne du ñëw mais tey bi ma ne du ñëw ba sóoru ma ne dana ñëw biñ ma ne ma Baye Ass dugg si dama tiit ndax man dama ko nëb loolu. gaa yi ne da ngaa biral maam Diarra tey lamb bi naa ala daw mi na wóy indi nga wóy ci amateur yu kontaan men mi tey jii man mi maak di defal nga xamante ne daan doon ko te gaa yi ne na tey waa Mama Ndeye Fatou lu mu leen defal ba ngeen nekk fi di commentaire lamb bi ndaxte Ndeye Fatou indi na ay feem yu nice indi ay wóy yu bees. waaw loolu yàlla rek lañ koy sante xam nga nit lu mu am yàlla moo ko may mais li des yaa koy exploité sax yàlla moo lay may li mu la may mais li des yaa koy exploité yaa koy moom ko ak nit ñi respecté nit ñi naw nit ñi xam ne nii nga mel tey nit ñi yàlla moo tax na mais nekkul daraja bu la ko yàlla may te fonkoo nji tax daraja boobu war a fës du dem kon nag man bu ma gisee nit ñi rek gis amateur te surtout yéen TV fu lamb yegg tey da ngeen ko fa yokk kon bu ma leen gisee dafay bokk ci pouvoir bu ma gën a neex ndax tey am naa problème mais yéen mënu leen ko xam am naa problème ci biir làmb problème bu rëy mais bugguma nit ñi xam ko parce que li war mooy que comme ñun mag lañ bu ñuy di defati lu ñaaw bu la nit defee lu ñaaw bàyyi ko bii ndax boo demee ba nit di la def ci biir géew nga jàkkaarloo moom su ma tànk baa ngi ñuy defati bàyyi li ngay wax waaw mais du ma ko wone xam nga lu tax su ma ko wonee nga mer sama doom bii xeex kee mer kii mer te ñuy suma doom dana am lu muy te li muy yàq mun na accompagner mun na nekk ci làmb ji mun na nekk ci man mun na nekk ci keneen mun nga ko def loo xam ne da nga ko koy def mu dal ci ku la bëgg te bu dalee ci ki la bëgg doo mun dara dafay fekk la coup des armes loolu moo tax ma boole li ma neex ak li ma naqari exploité ko nag téye ko nag bàyyi lépp ci yoxu yàlla. balaa ngay tàggatoo noo gisee installation podium bi instant yi ne amateur yi peut-être tey déranger wuñ leen ngeen laal VIP tey di woy yu neex tey loo wax ci podium bi installation bi. xam nga dafa amoon foo cukk léegi te nga bàyyi fa muy problème bu Baye Ass. foofu nga cukk foofu laay mujjee ndax podium bi macha allah lamb jiit ala daw me nañ war yéene woon naa sama yéene foofu mais fii la ko yàlla yéene mais podium bi macha allah du ñu am problème danañuy toog mais dañuy ragal bant yi parce que li muy yëngatu day métti ba tax na bu ci mbër yeegee sax bu yëngatoo sax suñu fit yi dem mais dangaa cukk ko xam ne dafa jar a cukk muy Baye Ass Diaw xaritu ci nii duma ko baax sama jëkkër la sama xarit la sama papa la sama chéri la sama wasila dama ko bëgg dama ko yërëm dama ko sant dama ko gërëm ndax dafa tax ma am lépp tam li may liggéey bu ci dara def ma fekkoon ma am fukk mu yokk sama fukk ba mu nekk ñaar muy dëgg Olof Njaay nee na nag mu gis li ma am xam li ma am te bàyyee ma ak li ma am bàyyi ko mu continuer
xam nga góor dina la may ñaar fukki junni te du safe ndax dina la wax ju dul neex wala mu joxe la ko ci lu dul saf mais kii bu ma joxee juróom sax daf may intéressé parce que wax ba dina neex jëf ba dina neex joxin ba dina neex moo tax ma di ko ñaanal gudd fan ak wér ak wér bu sax de saawaan baawaan ngeen di fekkee lépp saa yu ma taxawee ci géew mu nekk ci géew rek ngeen nekk sama gannaaw man du ma tiit du ma ragal borom bés bi xam nga man bu ma ragaloon du ma toog terrain waaye li ngay wax xam nañ loolu barke Xalifa Babacar man tiituma ragaluma dawuma du ma daay ndax li ma bëggoon ci àddina yàlla def ma ko may li ma bëggoon rêvé ko yàlla def ma ko may moo tax tiituma tigi nit xalaatuma kenn sóoruma dara bii rek laa sóor yaay daa gërëm baay gërëm jëkkër xii danay ñaaw de te dañoo am ay doom am ay bokk am ay xarit am ay dëkk moo tax lu ci mënti nekk rek yal nañu yàlla dimee rek ñu am xol bu rafet di jàpp Olof Njaay nee na nag li du ci xëjul ci nag déedéet mais borom bés bi nga xamante ne noo maam jaare sax loo ko mun a daana kooku gaynde la xam nga dafa am faatu am moodu ñoom ñu nekk ay jigéen nekk fii ci dëkk bi di ko concentré góor di teg ay 5 millions 3 millions kooku du gaynde mais ki nga xam ne dafa toog yor ay millions utul ko ci jàppale wala utul ko lekkale kooku du gaynde kooku mbott sax ko tamit jigéen mais ki yor ay millions am bu ko séddoo ñëpp bu ko bokk ñëpp ñëwul kaay yow jaara ca jigéen la ci biir jigéen jàmbaar la ci biir jàmbaar maa ngi leen di jox rendez-vous kañ ba dimanche dimanche ngeen gisaat